léegi nit day bëgg takk soxna mu daal dem ci benn dajjaal minat dajjaal ji la wax ko ni ko damaa ba nga seetal ma ndax kii maag moom suñu rab ànd wala suñu wërsëg ànd moom it boo demee ci suba sa nga ñëw mu ni la seet naa ko waaye seen wërsëg àndul léegi yow seetal keneen fekk bëggante ngeen fekk waa ji li mu wax wallahi dara du ci dëgg dajjaal boobu li mu wax dara du ci dëgg dara du ci dëgg seen wërsëg àndul seen rab àndul xawma laa lan bu ko takkee ba tàqale seen diggante te fekk yéen a ngi bëggante te yàlla rek tax bëggante ci yàlla bëgg ànd ci wàllu yàlla papay kenn ki wala yaayu kenn papay kenn ki wala yaayu kenn ki dem ba ca benn seetkat yi mun ko dama bëgg nga seetal xam ni xel li yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu 40 layla man ataa arrafan képp koo xam dangaa dem ci seetkat gisaane kat fa sa'alahu mu laaj ko an shay'in ci am mbir an laaj bi rek lam tuqbal lahu duñ ko nangul salaatu 40 layla jullit 40 guddi yàlla du ko nangu la gën a garaaw loolu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni man ataa kaahinan aw arraafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad. waaw léegi yow nan ngay gis xadis bii xadis bu wér albani wéral na ko Shuaybul Arnaout wéral nañ ko ñoom ñëpp yonent bi wax lii képp koo xam ne dem nga ci buxaaba wala gisaane kat nga gëm lam wax gëmatoo faqad kafara weddina bima unzila ala muhammad liy wàccee ci yonent bi moom gëmatoo ko weddi nga ko léegi yow nga gis xadis boobu mu leer naññ nga ni ko fi ñukk daal dem ca diw ni ko seetal ma lii nag mooy maa tey lii moom mooy maa tey wërsëg bu ànd ak bu àndul ñu bàyyi fi nag la nga xam ni moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal yow da ngay bëgg a takk soxna xamoo lii kat ndax kii baax na wala baaxul ndax baax na wala baaxul ndax boo ci duggee dañ la indil problème dañ la indil maanaam daal nga wóolu daal gis nga ni bëgg nga rek yonent bi ni la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni la comme ni mu ñëwee ci xadis Jaabir mi ngi ci Buxaari ida hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min gayri alfarida thumma liyaqul allahumma inni astaxiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam wa anta 'allamu al-ghuyub allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri aw عاقبة أمري ولا غني عاجل أمري وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في عاجل أمري أو آجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به ثم يسمي حاجته waaye yonent bi jox na la solution bul dem ci kenn maanaam am na benn mbir mu am solo mooy bëgg a dugg
bëgg a dugg bëgg a jox soxna ci misaal nooy def damay julli ñaari rakka au lieu may dem ci nit mu may xoolal nit xamul dara nit ki ab dajjaal la rek loolu la nar a wax dara lu ci dëgg ñaanal ci yàlla mu tànnal la allahumma inni astaxiruka yàlla maa ngi lay ñaan nga tànnal ma bi ilmika ci sa xam-xam wa astaqdiruka yàlla maa ngi sàkku ci yow nga dogalal ma bi qudratika ci sa kàttan wa asaluka ma lay ñaan min fadlika ci sa ngëneel al azim sa ngëneel lu màgg loolu maanaam sa ngëneel lu màgg li fa innaka yow yàlla taqdiru yow da ngay yow yaay dogal wala aqdir man duma dogal wa taalamu yow yaa xam wala aalam man xamuma wa anta yow yàlla allaamul xuyub yaay xamaa konu kumpa yi allahuma in kunta taalam yàlla bu dee xam nga anna hada al amra xayrun lii ba ñaan gi jeex yéen itam jox na la solution mu jeex moo gën ngay dem ba ñu lay ba ngay weddi diina ji te doo ko yëg moo gën ngay dem di laaj même boo gëmul bu ko defee yàlla xañ la nangu julli ñeen fukk guddi lu tax ndax dangaa dem ci bu xaaba bi di ko laaj pour mu seetal la loolu lépp ay dajaaji la caaxaan la wallahu aalam ba pare Cheikh Jibril seen diggante àndul baat boobu mooy lan seen diggante mooy waxi lan seen diggante àndul mooy lan ay nit lañ di kenn ku nekk nit na moo koy da nga naan kii dafa am jikko ju baax kenn ki daa am jikko ju baax kii am dafa jikko ju ba ñaaree na mun la ànd mun ta dem bu ko defee nag loolu dootul problème mu maanaam dootul problème mu istixaaraak yooyu déedéet ñaari jikko yi mënuñu ànd am maa nag ki rabam jubóo la rab ke moom ay waxi caaxaan loolu kenn du ko seet ci diggante ñaari yooyu dencante déedéet moom kay da ngay julli sa ñaar rakka nga def duaa ul istixaara ba pare nag daal di jël lépp nag jébbal yàlla subhanahu wa taala bu fekkee ni dara baaxul ci yow moom yàlla moo lay wëlbati ba dootoo ci jublooti bu dee nag lu baax la ci yow yàlla daf la ci gën a xiir ndaxte yow yaa ko tànnaloo yaa ñaan yàlla mu tànnal la tànnal na la nga jël. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki waxul ji alxaq wa zahaq albaatil ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal di leen ñaanal jàmm di sàkk ci yéen ñaan di nuyu mbokk yëpp di ziyaara ñëpp dafa mel ne nag imaam xam nga da nga dugg ci domaine boo maîtriser wul gis nga mbir yi loo ci xamul soo ci bëggee dugg parce que gis nga leeral yi nga bëgg a leeral nii pour nga maîtriser kii ko da ngay xam yi lan mooy chiffre ak nan la kii di dox gis nga xam nga yaa ngi jaawatle yu bokkul bind ak wax dafa uute maanaam subhanallah bi nga wax lan mooy écriture lan mooy bind da ngay dem jàngi histoire écriture bis boo xamee luy histoire écriture ak histoire raqmu soo paree di nga mën a dem ci domaine bi mais fii maîtriser wu loolu da ngay am jafe-jafe parce que gis nga yaa ngi ciy ñëw bërki démb ba léegi mais soo gis ku déglu ni nga ciy waxee rek day xam ne dese nga ko maîtriser mën nga maîtriser texte alxuraan yi macha allah mën nga maîtriser aaya yi macha allah mais dafa am domaine boo xam ne soo fa duggee soo maîtriser wu lii mooy lan ba pare soo ci àttee rek da ngay juum parce que soo àttee xaraamal wala nga dagal parce que xaraamal ak daganal wala takfiir nit wala génn nga ci diine wax boobu lu doy waar la kenn lu ci gaaw parce que loolu xol la déedéet ihaanatul quraan ndax alquran su fekkoon ne tey dañu delloon ci hiéroglyphe dañ naan kon ku ko bind ci hiéroglyphe dafay xaraam parce que li ngay wax déchiffrer nii loolu nga maîtriser wul mooy lan ba pare il faut nga maîtriser ko est-ce que suñ delloon ci hiéroglyphe ba Égypte doon bindee rumuz suñ fa delloon ndax ku ko bindee alquran da ngay kii parce que al arxam wal xuruuf dafa am lu mu représenté ay signe la pour ñu mën a xam mais du loolu mooy alquran du loolu lu jaamu yàlla déedéet ni ñu bindee alquran ñaata yoon lañ ko soppi ndax bindin bañ doon bind ca jamonoy Seydina Aboubacar ak biñ bind ci ñoom Xajjaaj ibnu Yusuf ak biñ bind ci dawlal abbasiya ak bi ñuy bind tey ndax ñoo bokkuñu lu tax mu soppeeku ba njëkk bind dadul alquran ndax point yi ñu dindi ak yañ ci dugal. ndax dafay tax ñu doye dal alquran déedéet
fi ñuy waxee ak yow fi ngay wax bokkul lii du jaamu yàlla kese déedéet lii ay lu ñuy xamee nangam la wax ji ak mbind mi bokkul su ma nee subhanallah laa wax mais su ma dee bind su ma bindee bañ xam ne subhanallah laa bëgg a bind loolu da nga ko mën a xaraamal xam nga yaa ngi wax ne nañu indi dalil yow yaa war a indil dalil bu mën a wane ne ki bind bañ xam ne subhanallah la bind fii ak nu mu ko mën a bindee xaraam na kooku mënoo ci indi dalil imam mooy pour wal na ne maîtriser wul li ngay wax nii gis nga niñ ci sonne pour leeral ko mooy wane ne maîtriser wuloo ko subhanallah noo ko mën a bindee bañ xam ne subhanallah nga bëgg a bind loolu kenn mën ko xaraamal te kenn mënul indi texte bu ko xaraamal parce que l'essentiel ki ko xool na xam ne subhanallah nga bind maa ngi koy wax ci rumuz yooyu soo demee ci ñuy def xam-xam yi numérique bi parce que pour wax la ne numérique kenn mu ko génne ci dara xam-xamu numérique suñ bëggee bind allemand par exemple ndox am na ay signes ñuy def soo ko xool su ko kii ñëwee ki xam numérique su ñëwee rek day xam ne lii ndox lañ bëgg a bind su ma defee CO2 par exemple su ma defee CO2 ki ko xamul mën na ñëw ne kii de ay rëdd rek la rëdd mais day ki xam day xam ne ndox laa bëgg am na lu may bind benn code bu may bind rek ku ñëw xam ne fer laa bëgg a bind gis nga médecin yi loolu nga gis ñu def ko ngay gis ñu def ay H nangam ak yu kenn xamul yooyu nga gis nga yaakaar ne du ko ay E nangam tel yooyu yëpp ay tur la ndax su ma bindee loola ku ñëw danaan ma lii dafa xaraam li nga bindee ndox kenn wul ko bindee nii déedéet kon mbind mi ak wax ji dafa uute wax la su ma nee subhanallah mais bind naa loo xam ne ku ko xool ne lii de subhanallah ndax da nga ma mën ne loolu dafa xaraam. ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm mbir mi dem ci ak xol dem ci xam-xama ko gën a wóor gis nga lu mel nii sonal na jullit ñu torop maa ngi koy wax démb ci borom xam-xam yu bëri ñu takfiir leen te lu mel nii lañ leen takfiiree parce que liñ doon bind wala liñ doon wax ñi ñëw gis ko comprendre wuñ ko ci waxtu woowu ñu ko comprendre jéemuñu dem pour comprendre ko mais dañ leen di yéefar ngeen génne leen ci diine ji wala ñu ray leen pourtant lañ doon wax xam-xam la woon mënoon nañ ko dem jàngi luñ ci gis ne lii war nañ ko jubbante ñu jubbanti ko fa ñooñay am ñu jàllal la ca leneen kon problème bi gis nga chiffres yii xam nga yaa ngi koy wax ci paaka boobu est-ce que xam nga ban effet la fer bi mën a def fer bi nga dugal ci ndox mi ban effet la mën a def ci nit ki ka naan bul fàtte ne yaramu nit dafa am fer de bul fàtte yaramu nit dafa am zinc de matière yooyu nga gis nga loolu nekk ci xob bi moo nekk ci weñ gi moo nekk ci leneen moo nekk ci leneen moo nekk ci leneen dafa am ay jeexital yu muy am ci nit ki yaramu nit ki am na kii yoo xam ne tey soo ko amoon am na façon weñ yoo xam ne suñ la ko dendale soo ko dendoon ak moom am na looy jege mën na la indil benn feebar wala mu indil am lu mu la fajal am na lu ñu lay takkal léegi am na lu mu lay indil wala lu mu lay wàññil te loolu duggul sa yaram duggul dara dafa jege sa yaram donc parce que dafa am réaction bu fay am loolu il faut ñu xàmmee ko ñu ngi lay jaajëfal di leen ziyaara di leen balu àq di ñaanal ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. cheikh bi ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziyaara waat di dellu si gis nga li may waxaat dafay feeñ fii gis nga mbir yi. dafa am loo xam ne soo ko tënkee nee na ni dafay njuumte lay doon xam nga mooy dama lay jox benn misaal ci yonent yàlla Suleymaan ab yonent la yàlla moom la xamaloon xam-xam yu bari yi jox ko may yu rëy yi mu ko jox ndax bi mu bëggee indi chaise boobu chaise u Balxiis bi biñ ko bëggee indi lu mu def dafa woote xam nga mënoon na ñaan yàlla ne yàlla indil ma chaise bi pourtant waxul yàlla indil ma chaise bi yooyu yëpp ay jàngale la alxuraan bi liñ ciy jàng ay jàngale la lu tax indi waxul yàlla indil ma chaise bi mais dafa woote kan moo ma ko mën a indil kenn ñëw taxaw ifriit minal jinni ñëw taxaw wax keneen ki nga xam ne ilmuhu indahu ilmun minal kitaab ñëw taxaw wax léegi nuñ ko defee lan lañ def ñooña ba indi ko ndax dañoo jàng juróom-ñaari Fatiha wala dañoo jàng juróom-ñaari inna anzalnaahu wala dañoo jàng ñett lan moo tax ñëpp mënuñu ko lan moo tax mbooloo ma yëpp juguñu wax ne nan jàng nangam Seydina Omar ibnul Xataab
keroog biñ ko jamee dégg naa nga nettali fi histoire bi barki démb keroog biñ ko jamee lu ñu def dañoo wooyi médecin médecin bi ñëw pour faj ko bi mu ñëwee jox ko soow meew mu génn mu ne ko dénkaaneel ndax loolu day tax ñu ne bokkaale nag ndax loolu day tax ñu ne shirk la def parce que su boobaa lan moo ko xamal ne ko kii li des ci fanam bareetul kon dafa am lu nekk dafa amu yoon lu nekk dafa am ñu spécialisé wu noonu la adduna bi di doxee même diine noonu lay doxee jàngale pas-pas mi ngi ci gëm ak weddi waaye pas-pas nekkul ci jëf yi ci boppam nii li ñuy defante nii li nga ci gëm la ñuy lay àttee maanaam du ci kii bi mais pas-pas bi lañ lay àttee njibar mënul nekk lu dul ci pas-pas mais la ngay def ba mbir mi taxaw loola jotewul a kii bi dara l'essentiel la ngay def bu mu dugg ci kufru bu mu dugg ci shirk ak kufru kenn du ko classé nii comme nii da nga naan soo jëlee paaka dugal ko ci ndox kufru la wala shirk la déedéet parce que ki dugal paaka bi ci ndox mi yow da nga ko war a laaj su fekkee ne xam na yan réaction chimie moo am ci soo dugalee paaka bu tàng ci ndox paaka bu tàng mi nga dugal ci ndox yan réaction lay def loolu nga koy laaj ba pare parce que gis nga affaire bi lépp a lënkaloo waxa bi nga xam ko lépp a lënkaloo gis nga affaire bi dara lu lépp dafa lënkaloo mooy nit ki ci boppam li koy dundal lépp ci suñ borom lay jóge loolu nag lépp dafa lënkaloo ci dundam ba ci ni muy mere ak ni muy kontaane mer lu koy indi lan moo tax nit ki toog ba mujj mu mer am na koo xam ne du la mocc du la def dara day ñëw taxaw jàkkaarloog ma wax ak yow ay wax am lum la wax sa mer wàcc ki nga fekk muy mer am na loo xam soo ko waxoon tey soo ko waxoon léegi su ko commencé def ci boppam mer day commencé dañ ci moom ndax su boobaa dañ naan dafa njabar ay xam-xam rek la adduna bi loolu la lënkaloo alxuraan nag dañ koy barkeeloo ci mbir yi di ko barkeeloo ci mbir yi mais bind itamit bind ci boppam moo nekkul loo xam ne dafa fixe bind du lu fixe loolu il faut ñu xam ko ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax di leen jaajëfal bind lu fixe tey mën na maa bind benn laaf mu tekki nangam gis nga xuruf yi ngay gis lan moo tax al aynu tudd ayin lu tax mu tudd ayin ku xam fu mu jóge xam ko affaire yi mbir yi gën a xóot fii ñu koy yóbbu takfir bii ñuy def gaaw nañ ci xaraamal bi ñuy def gaaw nañ ci balaa noo xaraamal dara nañ xool lii mooy lan ñëpp mën nañu def benn affaire muy lu xaraam la ñuy def xaraam te taxul ca biir jëf ji am ca lu dagan moo tax soo jëlee lépp du parce que xaraamal dafa garaaw daganal dafa garaaw moo tax mënoo tëb ne nangam ji xaraam nag catégorique déedéet li waajee def ngay xool ba xam lan la moo waral nga mën a xaraamal li waa ji def wala nga daganal ko li waa ji def su fekkee dafa am kufru wala mu am shirk xaraam na su fekkee ne amul kufru amul shirk amul yàq kenn du ko xaraamal la noonu dañuy xool ba xam ban pas-pas la ca am ba pare fii la affaire bi nekk aaya yi ñëw ci Suleymaan ci njibar dafa leer naññ kon du damaa jël ak weñ dugal ko ci ndox mi naan ko tax na xaraam na wala damaa jël xob bi dugal ko ci ndox mi boole ko alxuraan bi tax na xaraam na déedéet du dama koo compter tax na xaraam na yonent bi daa fa ko jëloon ñett ay xeer tifli ci jàng ci xeer bu nekk tifli sànni ndax kon lu tax mu jël ñetti xeer tifli sànni kon loolu xeer yooyu mu jël nag lu muy tudd ndax kon dafay xaraam su fekkee ne paaka bi ñu dugal ci ndox mi naan ko xaraam na kon xeer yi yonent bi jël sànni ko nag ak yeneen mën nga ci indi yu bare affaire yi gën na xóot fi ñu koy waxee nanu delloo suñu kii ci mbir yi delloo suwaat suñuy xel ci mbir yi te bàyyi wedd bu ëpp bi te lépp lu nu maîtriser wul nu jéem ko gëstu ba xam lii lu muy wax waaw parce que ku yaakaar ne ki taxaw di tàllal loxoom di ñaan ak ki joxe garab pour faj seen diggante am na différence bu bari xamoo lu xew
amul différence parce que lépp ci kenn lay jóge lépp ci kenn lay jóge te kooku koy doxal ay côté la teg ay jaar-jaar yi nekk fee moo nekk fee rek lan moo tax yonent bi di joxe ñaan jaar leen fii loolu ay misaal la def leen ko nangami yoon waxul ne bu def leen ko waxul kii yenn saa yi ñu ne def leen nangam lu bari yenn saa yi mu ne def leen ko ñaari yoon wala ñetti yoon wala nangami yoon pourquoi mu tudd yoon yooyu loolu ay signe la léegi nag ñi ko xam nañ ko ñi ko xamul xamuñu ko ñi ko xam nañ ko ñi ko xamul xamuñu ko xam-xam yi ñëpp tolloo wuñ ci ku nekk la nga xam soo ko waxee day leer li nga xamul ñu xam ne xamu ko lan moo tax mu def ko xëy na ñàkkul lu mu ko xamal ñoo xam ne xam nañ parce que loolu jublul ci ibaada bi nga xam ne dafay niroo ak julli gi par exemple nga xam ne dañ ne la tënkul jullil sooy julli ni nga koy defee sooy woor ni nga koy defee amoo droit changer ci dara alxuraan bi amoo droit de jàng saar yi juutal ko déedéet kon su boobaa dañ naan la da ngay saboté alxuraan mais mbind ma ci boppam bokkul ak alxuraan bi mbind mi ci boppam mu bokkul ak alxuraan bi lii mooy juumte yi ñuy def faral di def te fekk duñ koy fekk rek ñu bind rek mu ñëw liir la ñu bind daal di koy bëgg mais suñu liiree dañuy war a jéem a xami kii contesté kii ndax li muy wax nii la wala du nii foofu la jafe-jafe bi nekk ñu ngi ziyaara ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waa kay imaam ñu ngi lay ziyaara bu baax waa bii moom d'accord nañ ci ak yow 100% mooy xarra dikk ci njibarkat pour wax ko sa ëllëg ak yooyu loolu moom xadis yu leer lay jóge ci yent bi tere ko kon donc foofu yaakaar naa kenn werantewul ci yu mel nii par exemple ki ñëw pour yàq nit ki ñëw pour teqale ay nit ku ñëw pour gëstu maanaam araaf maanaam buxaaba ki ñëw ci moom yaakaar naa loolu kenn benn jullit werantewu ci li nga xam ne dafa jëm ci seex la côté boobu fi ñu amee jafe-jafe xam nga mooy fan muy jël lépp dugal ko ci benn gaal parce que am nañu jubadi ñu koy def sénégalais yëpp suñu àndee di ci doxal ñii ngi taxaw tey naan sénégalais yi gagné ñee naan Maroc koy def ñee naan diw dana am nangam déwén ñee naan kay gagné élection yi ñee ku nekk di ci wax te la ñuy wax loolu moom wax la boo xam ne kenn waru ci kuy jullit doo ko gëm kooku kenn du ci werante kuy jullit doo ko gëm jullit fi mu war a yem mooy li nga xam ne su man de du ma ko def du ma ko diglee itam ku ñëw ci man ne ma damaa bëgg a takk soxna dama naan la xoolal ba xam jukkoom baax na diine am na diine su fekkee ne jukkoom baax na am na diine nga gis ne seeni mbir méngoo na maanaam man ngeen a def parce que loolu daf si am solo dama naan la demal jël ko bëgg naa ko bëgguma ko foofu sax du ma fi gaaw a sori parce que mën nga bëgg koo xam ne seeni mbir am na lu ca wuute soo duggee ba ci biir mën nga am jafe-jafe su boobaa dama naan la tey ci li ci des ñaanal yàlla def sa istixaara dugg ci kooku wuute na ba léegi ak liñ doon wax ki taxaw di ñaan def benn ñaan am yu mu jëfandikoo ci ay arxaam wala ay xuruuf ñu ne ko xaraam na kooku laa ne boobu moom njuumte la moo xam dafa jëfandikoo dafa dugal xeer ca la muy naan la muy faje wala mu dugal ca weñ wala mu dugal ca ay xaraf yu mu bind neneen ay raqmu parce que moo xam lu mu def ba def noonu l'essentiel la mu ca pas bu mu nekk bokkaale lam ca fas bu mu nekk bokkaale moom ma koy def nag dina xam la muy def lan la maanaam dafa war a bind ay mbir nam ko bindee ba xam ne keneen ka xam su ko gisee dana xam ne lii laa bëgg a bind kenn du ko mën a xaraamal ki taxaw nag ñëw ci araaf ne ko damaa bëgg nga teqale ma ak diw wala nga teqaleel ma diw ak diw wala nga rayal ma diw wala nga liggéeyal ma diw wala nga ne ko Sénégal ay gañe déwén wala diw dana def nangam déwén wala nangam loolu kooku moom la may def daganu kooku lu leer la kooku kenn du fa werante fi wax ji nekk mooy li jëm ci faju bii ak ñaan yi nga xam ne ci faj la jëm dafa am ay mbir yu fa nekk yoo xam ne xam-xam la gis nga tey ñi feebar feebaru rab par exemple liñ ko mën a tuddee feebaru dof liñ ko mën a tuddee par exemple ñi leen di faj moo xam médecin la moo xam fajkatu traditionnel la
day jëfandikoo alquran ak day sélectionné aay yi muy jàng da koy sélectionné lan moo tax jàngul aay yépp bari na kuy boroom xam-xam ñu xam la ci ragal yàlla xam la ci lépp am na jafe-jafe yooyu am da nga woo nit koo xam ne yaa ko raw fuuf ci xam-xam soo moytu sax la ngay jaamu yàlla jaamu ko yàlla mu ñëw tase dugg sa kër def fa ñaan la fa jafe-jafe bu fa nekkoon jóge fa te du xërëm du leen ci alxuraan la jëfandikoo waaye nag am na lu mu xam loo xam ne yow xamoo ko loolu mooy moom la ñu misaal ci yonent yàlla Suleymaan ak ñooñu Suleymaan leen ëpp martaba ëpp leen daraja terewul ba ñu egsee ba nga xam ne lu taxaw na Suleymaan dafa woote wallu ñu ñëw ndax day takki ne ñoo ëpp martaba Suleymaan te pourtant Suleymaan la yàlla jox xam-xam moom la yàlla jox nu ko wax moom la yàlla jox lépp terewul ba ab mbir excès spécialisation domaine xam-xam ba mu excès da koo jël Seydina Omar ba mu demee ba ñu kii ko ba spécialisation jotee dañu indi ko spécialisé lépp noonu la lan moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn ñaan bu ñu wax lenn ci suñu maanaam su bi turbati ardina wa bi riixati baadina kon tiflitu ñenn ci ñun lan moo tax tiflit yëpp bokkul ñu ngi ziyaara ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw Babacar Ndaw ñu ngi lay ziyaare bu baax. yow Ndaw Kounda bi de yow tamit de yaa ngi waxe xol lool de moom lool yaa ngi mer tamit nii nga waxe nii de waxu xol nga waxe waxu xuloo ngay wax ak waxu xol loolu nag fi mu tegu mooy dafa am loo yaakaar ni man foofa laa la teg néew ma la ab yéeféer nga néew ma takfiiru ma la néew ma la yéeféer nga yéeféereelu ma maanaam man amul ma yéeféeru kenn yàlla ma ci yàlla musal takfiiru ma keneen takfiiru ma keneen ak keneen Babacar Ndaw li ma la wax démb wax la ko barki démb moom laa lay waxaat tey gis nga la nga ni fa ngay waxe bokkul loolu waxoon naa la ko barki démb nee naa la xam nga boo seetloo dañuy delluwaat ca commencement Moussa Sy dafa indi aaya alquran déchiffré ko mu indi la 190 wala mu indi la 180 indi la ay arqam yaa ngi dugg ci loo xam ni ab mbir moo xam ni yaa ngi ma cay tuumaal ba ni maîtriser woo ko demal nga jàngi tuutal yooyu ngay def ak tuumal yooyu man am naa ci respect boo xam ne loolu du ma la ko mës a wax am naa ci ab respect boo xam ne du ma la ko mës a wax yow nag bu la neexee nga waxee noonu waaye loolu lu gàtt-gàtt toog nañ man ak yow am na nu ma la jàppee am na ma la teg foofu nga jëm man du ma fa jëm ak yow kon loolu nga may woo du ma la wuy si ci loolu ñëwal ñu wax ci wàllu xam-xam demal nga jàng lii demal nga jàng affaire chiffre jàng woo maîtriser woo loolu yow sa wax la waaye loolu man du ma la ko wax insha allahu rabbi man la ma la xam nga lañ waxante woon la ma waxoon laa ni damaa wax affaire aaya alquran nga def ko muy chiffre maanaam qul huwa allahu ahad lépp nekk chiffre loolu laa ni la loolu yow yaa may indil dalil parce que dangaa ñëw ci ab domaine boo xam ni suñu domaine la mooy domaine l'islam mooy domaine sharia bul ma indil ci ay ci taarix am na ay alquran Chine waaw yow kay bul sori di wax ay dawla abbasiya ak ay dawla umawiya ñëwal ci maanaam chinois bind chinois mën ngaa bind subhanallah ci chinois nii mu indil la lu mel ne ay néeg yuñ dessin loolu chinois bi bu koy bind bu koy wax subhanallah lay wax wante subhanallah mënoo koo bind ci chinois def ko ndox mu naan mënta nekk waaye mën nga koo bind ci chinois daal koy tudd daal ni subhanallah jàngal ko chinois bi maanaam benn chinois boo xam ni da nga koo bindal subhanallah ci arab xam nga du ko xam waaye
boo ñëwee ci làngam dafay mel ne ay néeg yooyu dessin loolu bu ko chinois bi gisee daani subhanallah. léegi lañ soxla woon mooy la muy génne ci làmmiñ yi. gis nga yow yaa ngi dugg ci loo xam ni wàllu rumuz yoo xam ni ci ay langue loolu man waxuma foofu dama ni la talaasim yii nga xam ni moom moo am ci xawaatim yii ñuy gis aaya alquran ñu def ko ay arqaam loolu laan la ba àddinay tukki du yow du keneen doo ma mës a indil dalil min alquran wala min alsunna wala min majtama alayhi sahaba wala min ijmaa al umma wala min alqiyaas saxiix mënuma ci indil dara loolu laa la wax wante bul ma indil ay rumuz yoo xam ni nit ki mënul xamul langue maanaam nit ki xamul langue nit ki xamul arab waaye rumuz yi mooy langam mu xam ko nga bindal ko bu ko gisee daal ni lii de dafa mel ne lii de li ma sama langue mooy bismillahi rahmaani rahim mën naa nekk waaye ca rumuz yooyee nag mënoo koo def saafara mukk ba mën koo naan munta nekk jamais loolu man waxuma foofu kookay mën naa kookay no lépp bépp langue boo xam ni mën nga caa dégge bismillahi rahmaani rahim ba waxe ko ca loola baax na parce que day tax nga xam alquran wante nag ramz yooyu nag mënuñu ko def saafara ndaxte alquranul karim nim ñëwee ci ar rasmul usmani kese xam nga gisuñ na ar rasmul usmani mooy ras pour mu nekk alquran laax de mooy rasmu bi nga xam ni moom la ko Usmaan defee woon saxaaba yëpp ànd ci muy ijmaau saxaaba alquran am na ci loo xam ni ijmaau saxaaba la ni ñu ko bind am na ci loo xam ni tawqiifi la taabudi ci yeneen bi la jógee direct ni bind leen ko nii loolu mënuñu koo soppi maanaam booba ne bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin nga binde ko noo xam ni benn waay boo xam ni xamul arab nga bindal ko ci français ma ci français ay xuruf français ngay def loolu da nga ko koy bindal ci français ndax bu dikkee xam ni bismillahi irrahmani irrahim waaye nag français googee kenn mënu ko def saafara kon léegi li gën mooy lan li ñu wax mooy lan li ñuy considérer mooy yow li ngay tudd ci sa làmmiñ mënoo ñëw nag nga ni 190 183 1185 loolu boo ko seetu mooy alquran mënta nekk amul benn ramz bu mën a représenter alquran ci boo koy tudd ramz yooyu mu nekk alquran jamais du ma sa am ci àdduna bi kon foofu laa wax fokk nga dégg man tamit fi may waxee bu baax a baax li ma ni la amoo ci dalil mooy keneen amu ci dalil du ci mës a am dalil mooy aaya alquran nga indi ay xuruuf ay arqam la nga indi ay chiffre yooyu di représenter aaya alquran te booy tudd chiffre yi ngay tudd loolu laa ni la billahi alladi la ilaha illa hu baba addina di tukki ila an yarisa allahu al arda wa man alayha doo mës a dégg loolu doo mës a gisit loolu ku lay indi dalil ci loolu laan leen amul ci sharia islamiya waaye nag bu fekkente ni am na ay junj yoo xam ni am na alquran niñ ko bindee woon ci jamonoy Usmaan radiyallahu anhu amul woon tomb dañ ko bindoon parce que saxaaba yi xam nga alquran ci liñ ci ictimaad bi jëkk a ñëw ci alquran mooy di ko wax binduñu ko woon ictimaad bi jëkk a ñëw ci alquran mooy di ko wax nekkul ñu koy bind wax la woon moo nekkoon ci dënnu saxaaba yi léegi nag ban demee ba koy bind dañ koo bindoon te amul tomb amul dara saxaaba yi buñ gisee xam ko bañ ñëwee ba ci jamono yi xajjaaj moo wax nañ ko tomb nañ ko maas lu tax ñu maas ko ndaxte xajjaaj bin Yuusuf dafa mës a dégg ku jàng xam nga li ma def ni ictimaad bi ci wax ji la tudd ci wax ji la jëm dafa mës a dégg ku jàng wa adanu min allahi wa rasulihi ila annaasi yowma alxajji al akbar anna allaha bariu min almushrikina
mu daal ni wa rasulihi loolu nekk benn xata bu rëy boo xam ne ku ko wax te tay ko da ngay génn ci diina ji. Xajjaaj daan ni loolu bokk na ci xasanaatu Xajjaaj daan ni kon nag nañu maas alquran ji parce que kii mi ngi génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan yàlla génn ci yonentam ba a'udhu billah nañ ko maas ci lañ ko maase loolu lu tax ndaxte kon loolu moo lay wax ni alquran noo ko bindee rek noo xam ni nit ki dana ko mën a jàng mu saxiix d'accord nañ ci waaye dooma indil ay chiffre daani chiffre yi mooy tolloog subhanallah te booy jàng subhanallah chiffre yi ngay jàng loolu laan la Babacar Ndaw du yow du keneen kenn du indi leen dalil bi man awma dalil bi may indi lu tax parce que yéen a saxal yéen ñi saxal nag yéen a war a indi dalil bu ñu waaye ni lii léegi man lépp loo ma laaj loo xam dama koy saxal man boo ma laajee dalil la ma indi la ko kon xamal fa may waxe bu baax a baax yow yaa ngi wax ci ay chiffres yoo xam ni yaa ngi wax ci ay rumus yoo xam ni jotewul ak dara alquranul karim jotewul ak dara ak ay azkar chiffres yooyu ngay wax nag moo xam ci fil asr al hadith yooyu junj yi nga cay wax junj yooyu bu fekkee moom la ñuy xamee alquran ba mën koo liir kooku amul benn problème mën naa nekk loolu d'accord naa ci waaye junj yooyu nag nga xam ni bokkul ak ar-rasmul usmaani nañ ko bindee woon ar-rasmul usmaani rasmu bi xam nga waxuma la shakl bi rasmu bi ba léegi nii bu fekkee noonu lañ ko bindee loolee bu boobaa bu tolloog rasmul usmaani dañ koy considérer kon alquran la bu fekkente nag daa wuuteeg loolu kon boobaa nekkul alquran abadan bu dee nit ki nga xam ni déggul arab xamu ko junj yi la mën a jànge alquran junj yooyu lañ koy defal muy jàng alquran waaye nag junj yooyu dunni alquran la lu tax ndaxte bokkul ak ar rasmul usmaani xaw ma li ma xam nga comme déet. asalaamaaleykum wa rahmatullah imaam ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la balu àq bu baax di la ñaanal jàmm di sàkku si yow ñaan imaam bàyyil xel leen de gis nga lu ma mënti wax du ma mer déedéet waxewu ma xol de xëy na sama kii moo mel noonu su may wax waaye du mer de man du ma mer mukk ci xam-xam du ma mer ci xam-xam su ma nit weddee su ma nit saaga sax du tax ma mer kooku ñi ma xam ñëpp laa wax xam nañ ko ci man ci loolu xam-xam la xam-xam su ci waxtaan su ma ci wax nag du ma ànd ak kii mais du ma ci mer it mer li ma koy def bariwul du ma ne du ma mer mais li may mer bariwul parce que xam nga mer dafay am lu koy waral souvent bis boo demee ba maîtriser ko xëy na la lii moo dina indiwaat beneen wax bis boo demee ba maîtriser ko rek mer duutu am xam nga luy waral mer dafay am lu lay naqari nga bëgg ko exprimer loolu mooy nekk sa biir moo waral soo meree nit sax soo leen toogee waxtaan rek mer mi jeex suñ la expliquer mer mi jeex mer li koy waral dafay am lu nekk sa biir loo bëgg mu génn te du mën a génn te du génn loolu moo lay travailler di dugg ci bopp bi di travailler loolu mooy waral mer moo tax su fekkee ne xam nga loolu yow toujours loolu da nga koy génne yow sa bopp mën nga koy génne avant tout mooy li ñuy tudde jàppal ngànt su fekkee da nga ko def même nit ki su la saaga da nga koy jàppal ngànt ba pare di door a ñëw su ko defee doo dugal loolu sa xel doo mer mukk loolu ñuy def su fekkee ne am na ñuy def ay psychologue ci groupe bi xam nañ li may wax bokkuma ci ñuy mer noonu déedéet moo tax su dara ñëwee automatiquement même su ma nit saaga ak lu ma nit mën a def automatiquement loolu laay njëkk a jëfandikoo ba pare effacer mer ba pare moo tax du ma ne du ma mer mais li may mer bariwul
sama waxeen na xëy na mun nay kawe noonu di kii parce que kii la xëy na tabi'a la ci man mais du mer wala may jàppal ni déedéet loolu du ma doxuma ci ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax jërëjëf maa ngi topp waxtaan yi ndànk eggaliwu ma audio bi sax mais dama dégg kàddu gi rek ma xam ne yaa ngi yaakaar foo xam ne fa laa dëkk te dëkku ma fa loolu na ko groupe bi yëpp xam ci man suñ ma doon saaga sax du ma mer wallahi lazi laa ilaha illa huwa su ma nit daggaloon saaga sax du tax ma mer su ma nit takfiroon du tax ma mer déedéet mën naay wax nag ci xam-xam di yëkkati sama kàddu wala leneen peut-être loolu moom xëy na ku nekk am nga ay défaut mën na bokk samay défaut ni may waxee yenn saa yi mais du question dama mer de déedéet ñu ngi lay ziyaara bu baax di ziyaara mbokk yëpp jërë ngeen jëf. ñu ngi jéggalu dañoo amoon dog-dog gis nga bind yi soo jëlee kaamilu Seydina Ousmane boobu tey suñ ko indi woon fii ñun bari ci ñun duñ ko jàng waaw loolu ci dolleeku nga xam ne dañ ko cee dolliwaat ginnaaw gi loolu lu muy def ca mbind ma ndax mbind mu njëkk ma nga xam ne jamono yonent bi moo fi nekkoon wala mbind mi nga xam ne jamono Seydina Ousmane moo fi nekkoon wala mbind mi nga xam ne ci jamono Banu Umayya lañ ko bindaat moo fi nekkoon wala mbind mi nga xam ne dañ ko dajalewaat boolewaat ko def ci tomba ki point ki nuxtaak yeneen ak i maska ban lañ ciy jël su boobaa da ngay gis ne différence am na ndax subhanallah bañ doon bind ca jamonoy Aboubacar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak subhanallah bi ñuy bind nii amul dara lu manqué ak lu yokku niroowuñu su ma bindee fatiha bi nga xam ne ca jamono yi yonent bi la woon ak fatiha bi ñuy bind nii est-ce que soo ko tolloolee danañ tollooti déedéet kon nga gis symbole bi ñuy wax signe yooyu ñuy wax foofu lay feeñe dëgg-dëgg ak làkk boo ko mën a bindee subhanallah la yàlla suñ borom dafa dégg làkk yëpp amul làkk bu mu tënku soo xasee wax subhanallah waxu subhanallah boobu nga wax làkk boo ko mënti bindee subhanallah la comme ni nga xamee ni que signe yooyu tey wax naa ko ci ndox par exemple am na su ma ñëwoon bind CO2 ku xam rek soo ñëw da ngay xam ne lii ndox lañ fa jublu loolu mooy loolu nit ñi ñoo ko créé moo tax mu mën a amee soppeeku wuute naag alxuraan bi wuute naag ismullahi bi dafa wuute naag alxuraan bi wuute naag turu yàlla bi mbind mi ci boppam ay nit a ko créé oustaz Maodo Faye leeral na ci lu bari fa mu jóge ci ay signe wala mu jóge ci ay rumuz di dox di soppeeku fële ci Yemen mbokk ya fa nekkoon muy xamir yi jàllale benn bind ña nekkoon ci Xijaaz jàllale benn rëdd moo xam ci araame yi saamir yoon yi nga xam ne bi ñu rëddoon nga xam yooyu dañu leen a dajale bi ñu leen dajale mooy mbind mi njëkk a génn mbind moomu bi mu génnee ba pare ci la yeneen mbind yi génnaat ñuy soppi ba mujj ñu dajale ba am mbind mi nu am tey ci ay jamono yu wuute muy soppeeku yu wuute kon mbind moomu du alxuraan mbind moomu moyen la bu ñu def pour man cee jàng alxuraan du mbind moomu mooy alxuraan leneen la parce que alxuraan du lu ñu sos te mbind mi dañ ko sos mbind mi day soppeeku mbind mi mën nañ demaat ay at xëy na mu duutu fi nekk mbind mii ñu koy bindee mën nañ def ay kii leneen xew duutu fi nekk waaye du tax alxuraan jóge fi mën nañu def ay at yu néew xëy na fekk téeméeri at ñaar téeméeri at mbind mi duutu fi nekk parce que mbind mi ñun ñoo ko créé ñun nit ci ay waxtu yu wuute muy soppeeku toujours di changer te alxuraan du soppeeku du changer foofu la jafe-jafe bi nekk ñu ngi ziyaara bu baax salaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum imaam lii ngay wax kenn waxu ko kan moo ne la da nga naan 190 déedéet xam fi may waxee gis nga fi may waxee nii xëy na bëgguma comme daf la naqari bëgguma ci jaaraat gis nga waxuñu la ne arxaam yi da nga naan 190 mooy AS nangam déedéet arxaam yooyu ay wax la comme ni lii nekkee wax
gis nga subhanallah bi ci boppam am na noo koy bindee mën nga ko bind ci beneen bind ba ñu xam ko mbind moomu laa ne la du alxuraan xam nga li ngay wax nii pour fi ngay wax ak wax ji wuute na moo tax ma ne la ku deful chiffres yi ak raqmu yi ni ñu àndee dañoo ànd gis nga bindu arab bii sax bindu arab bii arab yi amuñu woon chiffre avant Mouhamed Moussa al-Khawarizmi amuñu woon ay chiffre xaraf yi lañ defoon chiffre moo doon xaraf yi moo doon chiffre yi kon donc da ngay gis ne foofu benn combinaison amoon na fa boo xam ne xaraf ak chiffre moo am indien yi bi ñu indi woon benn la ba juróom-ñeent Khawarizmi moo ca def chiffre bi daal di sos beneen raqmu boo xam ne mooy raqmu bii tubaab yi di jëfandikoo nga xam ne ay canal la am na bokk bu fi wàcce tableau bi sax bi ma koy wax keroog mais loolu foofu ngay xamee ne mbind mi ci boppam moo dul alxuraan mbind mi ak alxuraan dafa wuute mbind mi lu ñu sos la ay nit a ko sos te mbind mi bañ ko commencé bindee alxuraan ci jamono yonent bi dafa soppeekuwaat nañ ko doon bindee ak niñ koy bindee bokkul kon da ngay gis ne lii bokkuñu lii moyen la bu ñuy mën a jaar pour xam ko ci donc ku bëgg a jàpp ne mooy moom njuumte lay doon loolu amul loolu lu ñuy gis la du ay dalil li ngay wax nii kenn munoo indi dalil doo mën a indi dalil sax yow bu wane ne lii soo ko bindee ba nit ñi wax ko parce que d'accord nga ko ci suñ ko bindoon ci chinois ba yoo xam ne lii subhanallah léegi su fekkee ne damaa bind benn kaamil moo xam nu ma ko bindee moo xam ay arxaam laa ko def boo xam ci langage boo xam ne ñi koy jàng xam nañ ko waa ji ñëw di jàng suuratul baqara ba mu jeex dañuy mën ne lii du alxuraan kenn du ni du alxuraan parce que alxuraan bi du mbind mi moyen la pour xam alxuraan mooy tax ma ne la alxuraan biñ bindoon ci jamono Seydina Ousmane wala Seydina Aboubacar nañ ko bindee woon tey soo ko indi woon kenn du ko jàng ndax day tax ñu ne lii du alxuraan déedéet parce que yooyu jamono mënoon nañ ko jàng bii nu bind tey soo ko yóbboon seeni jamono xëy na kenn du ko mën a jàng soo ko yóbboon Ibnu Mas'ud wala nga yóbbul ko Zayd ibnu Saabit wala keneen ña doon bind Ibnu Kaab wala ñeneen ña doon bind alxuraan soo moytul duñ ko jàng ndax lu tax la ca dollee koo tax kon ndax ban moo ci alxuraan kon ñu ngi ziyaara ñëpp asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Babacar Ndaw nii nga waxee nii bokkul na nga waxee woon yow yaa ko tey xam nga nii nga waxee bokkul bu njëkk ba yow na nga waxee demal nga jàngi na nga mel ne yow dangaa wax xam-xam boo xam ne bu ñu war a jàngi la xam nga indi woo xam-xam boo xam ne bu sharia soxla ñu war koo jàngi loolu amul nii nga waxee nii bokkul na nga waxee woon xam nga man waxuma la ci sa jëmm maanaam classé wu ma sa jëmm maîtriser woo xamoo dara nangam da ngaa war a jàngi loolu nga wax te muy loo xam lu sharia soxla la. bu fekkente ne da nga maa wax loo xam ne sharia da koo soxla nga ni ma demal jàngi ko taxawuma ko kooku dama la ciy sant damay dem jàngi ko wante da nga indi loo xam ne concerné wul sharia Babacar Ndaw fan la commencé maa yow fan la nee naa la nañ en arrière xam nga da nga dugg ci débat boo xam ne man ñëwuma foofu Oustaz Babacar Diallo mi ngi may jël ci suuf ni ma yàgg Babacar Ndaw ci li ngeen di wax fa ngay waxee bokkuñu effectivement bokkuñu yaa xi subhanallah xoolal fa débat bi commencé man affaire déchiffrer alquran laay wax foofu nag du ma fi jóg yaa ngi may wax ay rumus ay bindi da bokkuma loolu laaj nga ab laaj boo xam ne foog ma tontu la ar rasmul usmaani ba ca Ousmane ba fii may waxee yow kenn soppiwu ko léegi nag masque gi ñu ko masque woowu umma bi yëpp d'accord nañ ci ndaxte maslaha islamiya la maslaha tomb yi ñu ci def ak masque gi loolu la parce que bi nga xamee ni aajim yi commencé nañoo dugg ci alquran daal di yaatu waaye nag ba léegi shakl bi rasm bi moo tax dégg ñu naa ar rasmul usmaani tegal sa loxo ci baatu ar rasmul usmaani waxuma la al shaklu usmaani de jamono Usmaan amul shakl amul tomb rasmu la rasmu boobu nag doomu aadama mënu ko sot ba fii may waxee yow ni moom la alquran maanaam ci misaal wa aqimu salaa as-salaa wa aqimu salaa xaaral ma indi la ay alquran ci qissatu yonent Yàlla Shuayb dani yaa Shuaybu asalaatuka ak asalawaatuka
léegi boo seetloo yaa Shuaybu asalaatuka da ngay gis ne am na waaw wa aqimu salaa xoola ci alquran da ngay gis ne am na waaw ñu ni aw an nafala fi amwalina ma nashaa'u da ngay gis ne am na waaw bu ne foofu shakl boobu nag ca Ousmane ba fi may waxee ni kenn changé wu ko rasmu boobu ñu defoon te ñëpp d'accord ci te muy ijmaau saxaaba amul kenn ku am droit soppi ci lenn bu fekkente ni alquran lañ bëgg alquran lañ soxla duñ ko soppi léegi nag yokk yi mooy lan mooy masque yi tomb yi mënut a ñàkk ndax bu doon ak looloo kon ñun ñii duñ ko mën a xam kon ijtihaad boobu ijmaa la ijmaa bu ñëpp d'accord kon bu fi nekk naa ma léegi soppi yooyu mooy lan déedéet yokk yooyu mooy lan déedéet nekkul yokk boo xam ni yokk bu ñu wër ta def la de yokk yooyu ijmaau saxaaba la ijmaau la umma ñoo ci d'accord umma bi nga xam ne yàlla nii na leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ñoom ñoo d'accord ci loolu man waxuma foofu beneen bi mooy bind alquran daf ko saafara sëñ bi amuloon ci jamono yonent bi amuloon ci jamonoy saxaaba yi amul ci jamonoy taabiin yi amul woon ci jamonoy atbaa taabiin après nag ñu ñëw ci gannaaw gi lañ gis ni loolu kat laa ba'sa bihi ñu d'accord ci waaye boo ma laajee ni ma lan mooy dalil ci ni ayatul kursi dañ ko war a bind mën naa nekk saafara est-ce que am na dalil mani la ñi mujjee ijtihaadu ulama yi mujjee ñëw la loolu laa ba'sa bihi gis naa ni amul problème waaye boo ma laajee dalil qur'aan yi dalil nabawi ak aqwaalu saxaaba taabiin atbaa taabiin loolu lépp dara amu ci amul dalil kon loolu buñ ko def buñ ko jël def ko base buñ ko jël def ko muy suñ base li ma la bëgg a wax loolu laay waxaat ba léegi mooy rasmul usmaani mooy ni mu alquran ni mu tëddee nga xam ne wa aqimu salaa baatu wa aqimu salaa ba léegi wa aqimu salaa nañ ko bindee woon ci jamonoy Usmaan mu ñëw ba ci jamonoy umawiya dawla abbasiya dawla ba ci al asrul hadis bii may waxe ñoom nii amul lenn lu ci soppeeku bon léegi rek ñu def ci numéro aaya numéro sangam ay loolu pour ñu xam numéro aaya yi amul problème naka noonu masque yeeg tomb yi mënu cee ñàkk ndax ñu xam ko jamonoy saxaaba yi nag kooku jël ko ndax ñu ay ñëpp arab lañ parce que booba xamal ni sharia dafa ictimaadoon ci xifdu la jëkk a ñëwee avant mu ñëw ci kitaaba bokkul ak lu mel ne tawraat dafa ñëw ñu bind ko tawraat dañ koo wàccee ay allo yu ñu wàccee yàllaa ko bindal boppam moo tax yàlla ni wa katabna lahu fi l alwaaxi min kulli cheyin mawida wa tafsilan li kulli chey bokkul ak tawraat bi nga xam ne bind la ñëwee alquran nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo wax ñu mokkal ko ci dënn yi léegi buñ ko bëggee bind dañuy xool ñoom Quraysh nañ ko doon bindee nañ ko xamee parce que ñam wàcc fa mu wàcc ñamu dajel nga xam ne Quraysh ñoo gënoon a xam luxal arabiya ci àddina bi ñu bind alquran noonu biñ ñëwee ba ci jamonoy Usmaan ñu bàyyi noonu ni saxaaba yi dëppoo ci nañ ko bindee nii noonu ñu ko bindee nag ba fii may waxee yow nii soppeekul léegi nag tomb yi ak masque yi loolu amul problème tomb yeeg masque yi loolu amul lenn lu muy taasiir ci wàllu bidaa déedéet parce que umma bi ñoo ci dëppoo te ñëw na ci xadis donte xadis bi am na wax laa tajtamiu ummati ala dalaala xeet wi du ñu dëppoo ci loo xam ni erreur la léegi nag ñu dëppoo ci jamono dajal alquran ñu dëppoo ci mas alquran dëppoo ci tomb ko kon bu ñu waxati foofu li tax may dugg ak yow ci domaine bii ànd ak domaine bii du suñu domaine ñun may en arrière yow ca kaw ca commencement ba ma Jibril laajee la ma ko tontu ba nga dikk daan ni affaire chiffre lu ne mën naa nekk ci mën la déedéet lu nekk mën la nekk chiffre de alquranul karim mënta nekk ay chiffre kooku jamais de la vie lu tax
parce que alquranul karim dafa war a ñëw ci rasmu usmaani gam ñëwoon. léegi nag benn waay boo xam ne moom mënta liir moom ay rumuuz la xam ñu defal ko ay rumuuz mu xam waaye rumuuz yooyu duñ ko tudde ni lii alquran la waaye dañ wasiila la maanaam da cee jaare pour mën a liir alquranul karim da cee jaare pour mën a xam alquran pour mën ko mokkal lay wax mën a liir da cee jaare pour mën a wax alquran ci làmmiñam ndaxte wax alquran ci làmmiñ loolu mooy cosaan wax alquran ci làmmiñ loolu mooy cosaan waaye bind ko du cosaan. amul fu yàlla ni bind leen alquran yonent bi amul fu mu ni bind leen alquran wante jàng leen alquran la yàlla wax. yaa ngi dégg moo tax ñu ne qiraatul quran faqra'u ma tayassara min alquran la yàlla wax. faqra'u ma tayassara min alquran yonent bi ni iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. kon léegi qiraatul quran mooy cosaan. bind bi pour lan pour ñi ko mokkalul ñu bind alquran ak tamit ñi nga xam ne mokkal nañ ko buñ fi jógee ñi ko mokkalul duñ gis ku leen ko jàngal ñu bind ko bàyyi ko mu nekk ay kaan bind gi nag nan lay demee ñu bind ko saxaaba yi nga xam ci ñoom la alquran wàcc ñoom ñu dëppoo am shakl buñ ko def shakl boobu ñu ko def nag dama la ba fii may waxee yow indil ma wa aqimu salaa ba nekkoon ca Usmaan wala ba nekkoon ca dawla umawiya génneel ma ko nga gis ni wuute naag baatu aqimu salaa boo ci boolewul tomb yi ak maska yi nafsu shay benn lay doon seen wuute mooy bii amul tomb yi amul mas yi amul tomb ak maska ñàkk tomb ak ñàkk maska ak bii am tomb ak maska loolu différence boobu amul problème ndax ijmaul umma la dafa am loo xam ni mënut a ñëw lu dul ni am après yonent bi ci lay mën a ñëwee ndax jamono ji ba nga xamee ni aajim yi dugg nañ ci alquran bari nañ ñu déggul arab loolee fokk nag ñu def loo xam ni ijmaul umma bi nag ijmaul umma nag yàlla subhanahu wa taala moo ko protégé ci alquran yàlla nee na wa man yabtaghi yàlla fa ni wa yattabi gayra sabili lmuminin maanaam yàllaa ngi naan wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin kon yàllaa ngi tëkku ka nga xam ni toppul yoonu jullit ñi lu tax parce que sabilul muminin mooy sabilun ila allahi azza wa jal bokk na ci sabilul muminin ijtihaadaat yi nga xam ni ijmaul umma la gannaaw yonent bi kooku daf day bokk sabilu muminin beneen bi umma bi du ñu dëppoo ñoom ñëpp ci loo xam ni ak réer la parce que loolu du mën a nekk noonu li yàlla ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun kooku ar rasmu usmaani da cee bokk ba fi may waxee yow rasmu usmaani mooy jamono yonent yàlla yonent Seydina Usmaan rasmu ba ñu d'accordoon ba fii may waxee yow bul ma wax Aboubacar de Aboubacar booba bañ dajalee alquran kenn ku nekk ak na nga ko doon bindee la woon loolu li ñu bëggoon Aboubacar li mu bëggoon mooy ñu sauver alquran ba du réer ci nit ñi parce que booba maarakatul yamaama qurra yu bëree bëri lu war a mat juróom-ñaar fukki ñu mokkal génn nañ àddina ñuy bañ nag bu loolu buñ ko bindul kon ñi mokkal buñ génnee àddina du alquran day dem Aboubacar bëgg a sauver boobu situation bu ko defee nag kenn ku nekk la nga amoon ñu dajale ko bi Ousmane ñëwee nag yu baree bari ñu dindi ko yi nga xam nañ ko man suuxal mu dem aayaat yi dajale jullit ñëpp ci benn mushaf ci benn rasm googu nag ba fii may waxee yow ba ilaa yawmil qiyaama mooy li am dégg naa nga ni mën naa am sax ñuy dem ba alquran ñu bind ko ne leen du mës a am képp koo xam ne bind nga alquran ci tariqa boo xam ni xëy rasm usmaani ci jàng mën nga koo jàng waaye duñ ni lii alquran la déedéet duñ wax ni lii alquran la lu tax parce que boobaa umma bi danaa la déedéet du jàggi ni Usmaan la
waaye al umma nabawi al umma al muhammadiya ñoom ñoo dëppoo ci saxaaba yi ba fii may waxee yow parce que jamono yi Usmaan saxaaba yi ñoo jëkk a dëppoo yaa ngi dégg saxaaba yi ñoo dëppoo taabiin yi atbaa taabiin dëppoo boobu nag ijmaa boobu nag moom mooy dem ba yawmal qiyaama ku ci génn nag naan man de leen laay wax yàlla nee na wa yattabi gayra sabiili muminin ma ngi lay tëkku kon yaakaar naa mbir yi leer na ma résumé ko Babacar Ndaw fa may waxee fa ngay waxee yaa ngi wax ci ay rumuuz ya nga xam ne alquran mën nañ ko bindee nii mën nañ ko bindee waaye nag buñ ko bindee lu xilaaf rasm osmaani du nekk alquran ju ñu itibaar ci bind waaye ci wax mën nañ ko moo tax alquran mën nga ko bind ci français ci ku mënul alquran bu ko defee nag sa wax la ñuy considéré waaye du la nga bind yaa ngi dégg ànd ak loolu du suñu débat man ak li nga xam mooy groupe bi yow yaa génn boobu gaam mais boo génnee gaam yi ma fekk si la ci la génn la nga ni ma maîtriser woo ko loolee concerné wul charia de waaye lépp loo xam ne concerné na charia islamiya loola man damay jéem a def lu ne pour jàng ko xam ci lu ma ci xam ma xam ko ci lu ma ci xamul xawma ko ci du ma ci sax jéem a dugg waaye lu ma ci xam nag dama koy xam en tout cas lépp loo xam ne saxalal naa la ko duma la bàyyi te indi lu ma la dalil bu leer nañ léegi nag damaa bëgg rek nga dil seeg man ca commencement ba mooy jël xaatim bind ay aayaat déchiffré ko mu jox la ay arqam nga teg ko ci xaatim bi jàpp ni lii mook alquran ñoo yam wala jàpp ni lii la alquran di jay mën na la koo jay kookul déedéet foofu rek la man laay waxe bul génn nag man ci yeneen i gaam fii laa waxe rek yow koy ñëwal ak man fii te boo ñëwee ba bëgg saxal loolu indi ma ay adilla lii dong laa waxoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu macha allah ñu ngi topp waxtaan yi waaw imaam sa audio bi moom confirmé na li ma doon wax lépp kii bi confirmé na ko mooy bind bi wasila la mais du mooy alquran bi xiraa bi mooy mbir mi xiraa bi mooy alquran te loolu bi ma commencé ba léegi moom laay wax sa audio bi confirmé waat na ko mbind moomu nga xam ne même su fekkee ne bindu Ousmane boobu suñ ko jàngatu tegoon duñ ko jàng am na mbokk ma ci dolli sax suñu suñ leen ko yóbbuloon ñoom duñ ko jàng kon da ngay gis ne am nay soppeeku yu ci am soppeeku yi ci ni ñuy tëralin bi buute na parce que àdduna mooy doxee noonu xëy na mën nañu def ay at ci kanam bind bii ñuy bind lii ñuy bind lépp mën na soppeeku parce que ñu ngi jëm ci beneen monde beneen àdduna beneen doxalin beneen gis-gis beneen xalaatin beneen doxin yu bare bari tey li ñuy doxee day soppeeku ci kanam tuuti su fekkee ne nit ñi seen bopp ñooy dem ba ñuy xalaat nu ñu leen di transformer neneen ci doxalin ci xalaatin ci lépp waxantuma laak li nga xam ne moyen la woon pour dem gis nga ni mu demee woon ñu daan wari fas dem ba mujj ñuy wari oto dem ba mujj ñuy duggee avion dem ba mujj xëy na ci kanam ñu defi leneen lu gën a lu wuuteeg loolu avancement dem ci leneen noonu la yi mooy yëpp di soppeeku parce que gis nga suñu sa fixé woo ci ne mbind mi mooy alquran tey kaamil yi nekk ci àdduna bi soo ko tegoon di ko lakk ndax day tax alquran lakk déedéet lakk ko alquran taxul mu lakk maanaam sacraliser nag lan fa def loola mooy offensé parce que ki ko def dafa am lum jublu ci def gi mu koy def dafa am lum symboliser mbind mi parce que dafa symboliser alquran bi ne mais du moom mooy alquran bi yooyu ay moyen la pour ñu mën a jàng alquran ay moyen la pour ñu mën a xam alquran moo tax jamono bu nekk ñay ñëw ñu tegal leen noo xam ne ci lay yombe ci ñoom pour ñu dégg ko pour ñu mën ko xam ba nga xam ne rëdd rek la woon ñu def ko rëdd ba nga xam ne rëdd yenn yi camlangal yi niroo na ñu soppi yenn camlangal yi defee ko neneen ba nga xamee ni que moo xam soxla na ay tomb soxla ay masque
soxla ay faccalee teqalee yépp ñu dugal ko ca pour que ñu mën a loolu yëpp pour ñu mën di ràññatle rek la loolu nag liggéeyu nit la moo tax bépp jamono ñu koy perfectionné loolu mooy wane ne lii lu ñu sos la perfectionnement boobu ci am moo lay wane ne lu ñu sos la su doon li jóge ci suñ borom directement nga xam ne nit amu ci liggéeyu nit dugg ci su boobaa loolu kenn du ko perfectionné mooy njàng bi suñ ne bismillahi rahmaani rahim gi yonent bi doon wax ak bi ñuy wax day doon benn waaye ca mbind ba mën na soppeeku parce que mbind ma liggéeyu nit la te liggéeyu nit day manqué day ëpp yenn saa yi moo tax ñu wàññi wala ñu yokk kee defe woon ko nii kee defe woon ka nee ñu ñëw bu ci biir ñu boolewaat bii kat nii bii nañ ko defee nii su ko defee ñëpp d'accord ci su ko defee parce que lu ñëpp àndul d'accord ci su boobaa duutul nekk règle balaa ñu koy tuddee règle dafay bari ñoo xam ne d'accord nañ ko ñu tëral ko règle boobu di ci doxee loolu yëfu nit la moyen wu doomu aadama la ñu ngi ziyaara ñëpp di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm jërë ngeen jëf. Imaam ñu ngi lay ziyaara bu baax di la jaajëfal di la ñaanal jàmm di sàkku si yow ñaan xam nga da nga dugg ci masala xaraam ak xalaal. suñ duggee ci masala xaraam ak xalaal lépp lu nuy xaraamal wala nu koy daganal loola il faut que day concerner leneen moo tax ma ñëw ak yow fu gën a xóot parce que al arxaam ak xuruuf yi ñoo taqaloo naka jekk xuruuf yi ak arxaam ñoo taqaloo kon suñ nee dañoo bindee nii mbind moo xam ci raqmu lañ ko def moo xam ci lettre lañ ko def maanaam alxarfu wa raqmu ñaar yooyu buñ ci jëfandikoo ba tënk ci dara lañ ca tënk muy xam-xam kenn du ko mën a xaraamal parce que loolu xam-xam la kenn du ko xaraamal kenn du mën ne ki jël ayatul quran aaya bi lañ wax nee ko jàngal soo nee ko jàngal mu jàng tudd aaya al quran ndax da ngay mën ne xaraam na déedéet mi ngi mel ne chinois ba ko bind ci chinois pare jàng ko ne alhamdulillahi rabbil alamin kenn du mën ne xaraam na ka ko bind ci ay lettres xam ne alif 1 la ba 2 la yaa 10 la wala kaaf nangam la miim nangam la mu bind ko noona ba pare ñëw taxaw man koo jàng xam ne lii bismillahi rahmaani rahim la doo ko mënoo ko xaraamal kooku ki kay xaraamal mooy indi texte bu wane ne lii xaraam na déedéet parce que xattu di ngay wax xattu su dee bind moomu xattu boobu sax du arab yi moomuñu ko dañ ko fi fekk xattu boobu moyen la pour ñu xam alxuraan mais du moom mooy alxuraan bi fii la jafe-jafe bi nekk te mën nañu dem ba ciy jamono xattu boobu soppeeku parce que fi ñu jëm ku xam na adduna bi doxee fi ñu jëm da ngay xam ne yii yëpp yu ci bëri dafay mujj dellu ci suñu ginnaaw nekk ay cosaan mais xiraa bi sa audio bii nga mujjee wàcce xiraa bi kenn du soppeeku xiraa bi kenn du ko soppi kenn du ñëw ne bismillahi rahmaani rahim ngay wax leneen déedéet soo waxee leneen di naan du alquran parce que alquran quraanan arabiyan la ko kenn du ko werante mais mbind mi ci boppam du mbind mi arab yi sax moomuñu ko woon dañ ko fee fekk binde ko ci bañ ko ci bindeet gis nga mbind mi dafa continuer di évoluer ak temps ànd ak jamono di wëlbatiku kon ànd boobu mu ànd ak jamono di wëlbatiku taxul alxuraan di soppi wëlbatiku pourtant taxul mbind mi ngi soppeeku de di dem ci neneen di soppeeku neneen ba nga xam ne ke doon liir la su ko wanee leneen du ko xam ki doon liir lee soo ko wanee lii du ko xam pourtant terewul alxuraan ba nañ ko doon jànge liñ koy jànge baat yi ñu doon wax li ñuy wax kon baat yi ak mbind mi dafa am différence mbind moo mën a xeetu mbindin yu bari daf ci mën a am xeetu mbindin yooyu muy am luñ ko mënti binde ba nga xam ne ki ko jàng xiraa bi dana ñëw loola alxuraan lay tudd loola nag ku ko bëgg a xaraamal il faut que ñu ne déet defal ndànk bul xaraamal lii parce que soo ko xaraamalee da ngay am jafe-jafe parce que soo ko xaraamalee bis buñ demee ba lii taxaw su boobaa aw lay doon ci ñeneen ña bëgg a wedd sax mbir mi bari na tey lu ñu bindoon ci téere yi nu di ko jàng kenn mun koo laaj téere boo ubbi tey da nga ci fekk loo xam ne
munoo ko laay te doo ko appliquer mais suba loolu lan moo taxoon mais dañu leen di jàppal ngante ci loolu xam ne foofu lañ toll woon ñoom noonu lañ doon gisee ñu dégg ko noonu waaye biñ demee ba jamono weesu loola dañuy xam ne loolu jamono weesu mais loola mooy wane ne loola du woon alquran du woon lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais lay doon alquran ak la jóge woon ci yonent bi du soppeeku su soppeeku amee rek jëfi dit la mais jëfi suñu borom yi ci nga xam ne loolu lay wàccee nga xam ne ci kii bi la bokk loolu day sax léegi nag li nga xam ne ñun ñoo ko sos def ko ci loolu day évoluer ànd ak temps bi li nga xam ne mooy parce que lii mooy kéemaan bi alxuraan am lu ñëw même suñ ko bindee liñ ci jëf dañ koy gis waaye li nga xam ne mooy alxuraan bi dafay continuer mel ni mu doon mel mbindum Usmaan mi ñëw ba ci Banu Umayya ñu soppiwaat ko yokkaat ba jamonoy tey ñu ngi li ñuy bindee day soppeeku mbind ni day wuute kon lii kenn mënu ci xaraamal wala nga daganal ku ci dugg ci xaraamal ko wala daganal ko da ngay indi jafe-jafe te itam du mën a yombe noonu pour xaraamal ko wala daganal ko ñu ngi ziyaara ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah suñ Babacar Ndaw man nag xam naa ni débat bi gaw ma na mën naa ci continuer parce que yow li ma wax ba léegi moom gaa leer na ci bopp ñëpp nag bu benn nit ñëwee rek kenn ku dul yow bu ñëwee ni ma imaam li nga expliqué Babacar Ndaw dara leeru ci kon ma ñëwaat waaye wuduha shamsi bi nahaariha moo tax mënu dootuma débat bi moom tëj naa ko ak yow nan dem ci beneen débat mais bii duma ci waxati yaa ngi dugg ci ay yoo xam ne waxuñ ci yooyu yaa ngi dugg ci loo xam affaire ulumul Qur'an la yaa ngi dugg ci loo xam ulumul Qur'an la Babacar Ndaw débat day am ay cëslaay ay tegtal ay cëslaay ay adilla yaa ngi may wax naan mën nañu dem ba ci digg ba alquran su yaa xi li ngay wax nii du waxu mag xool li ngay wax bu baax a baax waxuma la sax waxu borom xam-xam mais mag du waxee noonu sax yow tamit alquranul karim nii ñu ko bind nan lay dem ba yàgg lu soppi ñu bind ko neneen nan lay nekkee ana sa cëslaay ana jox ma luñ mën a teg ci loxo yaa xi hada maa yaslah jazakallah xeer yani ma li ngay wax ni mënut a am mënut a nekk wallahi du nekk yàllaa ko wax ci alquran ji yàllaa koy sàmm nii ñu ko bind noonu lay nekkee ba yawmal qiyaama rasmu bii noonu lay nekk déggoo mën la inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun bokk na ci rasmul qur'ani bii ñu nekk noonu la ko yàlla gardé ba yawmal qiyaama nga naan ni ñu ko bind nii mën naa am ba ñu dem ba parce que dañuy dugg ci benn monde yaa fi subhanallah ban monde kan moo wax loolu est-ce que dañ ko ban monde non débat bi dama ci ñëwati xalaas pare naa ci léegi yow nañ xaar ba jibril buñ ñëwee ci beneen xalqa bi ñun boo ci gisaatee yu mel noonu nga ñëwaat mais bii moom tëj naa ko parce que waxutoo ci xam-xam yaa ngi ma ci ay science yoo xam ne tegoo ko ci benn cëslaay di dara tegoo ko ci dalil tegoo ko ci dara day yow sa xalaat yi dem man xalaat nag du ma ci débat moo tax tëj naa ko close jazakallah xeer. imaam ñu ngi lay ziyaara bu baax waaw say ma ñu tëj ko parce que débat moom close na wax dëggun yàlla tëju na sax daanaka fi mu nekk luñ fi mënti wax dañuy répéter rek inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun loolu kenn du ko werante zikru bi nag mooy xiraatul quran bi wax nga ko ci audio bële ci kaw njàng bi du ñu dem ba mujj ñu soppi bismillahi rahmaani rahim di wax leneen surtout baqara duñ dem ba soppi ko di wax leneen mais nañu koy jàngeeg nañu koy bindee mën na soppeeku parce que mi ngi soppeeku depuis mi ngi ànd ak temps di évoluer di dem kooku kay kenn mënul werante ne mi ngi soppeeku di dem di évoluer di changer di ànd ak temps noonu mu évoluer di ànd ak temps noonu lay continuer évoluer di ànd ak temps ba àddunay tukki mbind mi ni mu évoluer di ànd ak temps depuis jamono Seydina Ousmane di soppeeku jamono ju ñëw mu ànd ak moom daanaka mën nga wax ne téeméeri at ñaar téeméeri at yu nekk am lu bees lu dugg si waat noonu lay continuer ba àddunay tukki loolu lii du science lii ay réalité la yu ñuy dund la ñun ñëpp ñiy déglu ñëpp xam nañ ne réalité yu ñuy dund la ñu ngi lay jaajëfal bu baax nag di la ziyaara di la jéggulu su fekkee ne que wax nañ lu la naqari wala ñu wax ci kii parce que wax dafa jafe di jéggulu itam waa groupe bi yëpp parce que kilifa lañ doon waxal te itam yenn saa yi wax mun na dem foo xam ne li ngay jubloo wax ñi koy dégg duñ ko déggee noonu mais xam-xam la rek dañuy ciy wax suñ ci dee wax nag dañuy wax ci xam-xam duñ ci am
dutuñu xool ki nuy waxal ba pare mais suñ paree nag ba pare ku nekkit xam nga gëdd ak dayo ak daraja bi ngay jox nit ki ngay waxanteel xam respect bi nga ko war a jox itam da nga ko xam foofu la ñu kiiwee amul nag kenn koo xam ne ñun duñ la jox respect rawatina koo xam ne yàlla moo la jox respect muy borom xam-xam ñu reconnaître ñëpp reconnaître sa xam-xam kon donc ñu ngi jéggulu ñëpp ñoo xam ne jàpp nañ ne wax na ci suñu biir wax kàddu yoo xam ne daf leen offensé wala mu ëpp jéggi leen wala yu mel noonu wala ñu wax leen loo xam ne jàpp nañ ne tooñ nañ leen ñu ngi leen di jéggulu yéen ñëpp di jéggulu waa groupe bi yëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan borom bi nga xam ne mooy borom jàmm mu boole ñu defal ñu jàmm di ziyaara ñëpp rawatina imam Bousayri ñu ngi koy jéggulu di jéggulu sëñ Modou Touré di jéggulu imam Moustapha Diop moom tam al oustaz Maodo bu taaxa ñeneen ñi ngi doon waxal ci biir ñëpp nga xam ne yenn saa yi noo xam ne xëy na mën na am mu offensé leen te duñ ko yëg jubluwuñ ko ci liñ ci jublu rek mooy jéem a leeral xam-xam jéem a leeral it ay pas-pas jéem a leeral it loo xam ne nit ñi danañ ci jariñu te kenn du ci gaañu loolu rek lañ ci jubluwuñ ci leneen jéemuñu ci tuutal kenn jéemuñu ci xeeb kenn parce que loolu du suñu kii parce que jàpp nañ ne ñi fi nekk ñëpp ñooñu raw ñi fi nekk ñëpp ñooñu gën a nite ñi fi nekk ñëpp ñooñu gën loolu jàpp nañ ko am nañ rafet bu njortu ci tam ne gënuñu fee ragal yàlla kenn gënuñu fee xam kenn ëppalewuñu fi kenn lenn mais li ñuy def rek dañuy jéem a laayante biir ci xam-xam ku nekk indi li nga xam su ko defee nit ñi jariñu ci parce que koo mënti waxal dana la wax loo xam ne soo paree dana dugg sa bopp jariñ la njariñ loolu rek lañ ci jublu ay njariñ yu bari feeñ na fi xam-xam yu bari génn na fi barki démb ak tey ñu bari jariñu nañ ci ñu bari xam nañ fi loo xam ne xamuñu ko woon kon loolu rek moo ñu si ëppal solo parce que mu nekk njariñ ci àdduna bi njariñ ci islam bi loolu rek moo ñu ci amal solo ñu ngi ziyaare ñëpp nag di jéggulu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan borom bi boole ñu defal jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaw Serigne Babacar Ndaw ñu ngi lay ziara di topp ndéggat yi mu mel ni ca suba wala ci bëccëg bi dégg naa ay ndéggat yéen a ngi wax ci mbindu alquran bind ko ndax mbind mi alquran la wala dañ koy jàng rek mu door doon alquran mbind mi alquran la alquran bu wàccaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day joxe ndigal ñu bind ko denc ko kon mbind mi gis nga alquran ak nekkam mu'jiza sax waxuma xam-xam bi ci nekk nga xam ne jomb na mu bàyyeekoo ci ku dul yàlla waaye nosug baat yi waxin wi mu'jiza la jomb na mu bàyyeekoo ci ku dul yàlla waaye mbindin mi rek mu'jiza la dégg naa keroog mbokk mi sëñ Baba Jaw muy wax day wax al malawu ga ca Balqiis ak al malawu ga ca Firawna bu ci ne ak nañ koy bindee kon alquran mbind mi gis nga boroom xam-xam yi duñ ko tuddee sax am bind arab ak bind alquran bokkuñ dara rasmu la xam nga rasmu mooy dessin alquran mbind mi dafa mel ni dessin la parce que bëri na ci alquran baatu yoo xam ne baatu arab la boo doon bind arab yow sañoo koo bindee nii wala boo ko bindee nii ñooy la duni te alquran moom nii dong nga ko sañoo bindee boo ko bindee na neen ñooy la duni moo tax daa xaw a niroog dessin arab yi nii la ñuy bindee yoonam nekkut ni alquran la nii lañ koy bindee lii mënu fee ñàkk faw ñu defee ko ni loolu ci ñuy gëstu fànn boobu rasmul quran duñ ko tuddee sax xattu wala kitaaba comme bind waaye rasmu la dessin la moo tax mbind mi ci boppam buñ ko bindee ba noppi day am war ma ju rëy parce que alquran la donte kenn jàng ko ma nga ne ci këyit bi dafa am war ma rawat na ñu boole kaamil bi yëpp dafa am war ma ju rëy kon mbind mi bañ ko bindee mu doon ab téere doon kaamil loolu alquran la ku ko doyee dal rek yaa ngi doy dal alquran ku ko teral yaa ngi fonk alquran kon mbind mi alquran la moo tax nañ bàyyi xel istilaaxu boroom xam-xam yi muy rasmul quran bokkeewul ak bindu arab alquran day bindee noo xam ne arab du ñuy bindee baat bi arab même bu ko bëggoon wax nii la koy bindee moom alquran nag nii rek lañ koy bindee kenn du ko bindee na ko arab yi bindee kon mbind mi buñ ko bindee
na boo ko jàngee kuy dégg baate ne yaa ngi jàng alxuraan waaye boo ko bindee it ko xool mbind mi ne lii alxuraan a ngi nii bind nga alxuraan